Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax di leen wax ngeen wéy di abonné bu baax seen chaîne bi di Hamalma TV te bés cloche de notification yi ndax suñu dugalee yeneen vidéo yi rek ngeen mën di ko jot direct di leen ziar bu baax di leen jégalu nag bu baax ci des fois ci yéex a dugal heure de prière yi ñu ciy jégalu bu baax di wax ñu wute nañ seen heure de prière yi di 4 ou 10 août 2023 waaye di 17 ou 23 muharam 1445 ñu ngi salaatu 5h39 suba si ñu ngi koy julli 5h54 tisbaar ñu ngi koy julli 14h15 takkusaan ñu ngi koy julli 17h pile timis ñu ngi koy julli 19h44 geewee ñu ngi koy julli 20h44 di wax yàlla na yàlla nanguñu suñu jaamu lépp lu ñu ko jaamu rek yàlla ñu ko nangul bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di leen ñaanal ci at mu bees bi nga xamee moom leen dugg di ñaan yàlla na yàlla may ñu fekk ko ak tal lépp lu ci jaamu yàlla rek yàlla ñu ko suñu borom nangul bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di leen wax ngeen gën di abonné bu baax seen chaîne bi di Hamalma TV tey parce que de notification bi ndax bu dugalee yeneen vidéo yi rek ngeen mën di ko jot direct bu baax jërë ngeen jëf.